أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bala xaq te di leen bala xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal na tawfiq bool nit defal ndimbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xaddiisu bis bi mu di xaddiisul yawm ni ko nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Cheikh di ko ànd ak yéen an Muawiyata bni Haydata radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallah ma xaqu zawjati ahadina alayhi qaal an tutcimaha ida tacimt wa taksuuha ida iktasayt wala tadrib alwajh wala tuqabbix wala tahjur illa fi lbayt xadiisun xasanun rawaahu abu daawud. Muawiyata bni Haydata yal na yàlla dolli ko ngërëm nee na moo waxoon moom ci boppam ne yaa rasulallah yooyu nante yàlla bi maa xaqu zawjati ahadina alayhi lan mooy xaq ji war kenn ci ñun ci moom ak soxnaam lan mooy xaq ji nga xam ne war na ci kenn ci ñun ak soxnaam qaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an tutcimaha ida tacimt nga leel ko jamono boo xamee ne yow lekk nga saa boo lekkee rek na nga ko jox mu lekk waaye di lekk bàyyi sa soxna moom du lekk loolee yëllu kon yaa ngay dundal sa bopp ci wàllug lekk moom it bul ko bàyyi ginnaaw na nga bàyyi xel na war nga koo jox muy lekk. wa taksuuha ida iktasayt jamono boo xam ne tam yaa ngay solo bul ko bàyyi moom mu ñàkk solo kon saa boo woddoo na nga ko wodd waaye yow borom kër ngay solu bàyyi sa soxna mu aajowoo solu te joxoo ko mu solu te yittewoo ko lool. wala tadribil wajh bul dóor itam ci kanam am soxna bul ko dóor ci kanam wala tuqabbih bul ko ñaawal wala tahjur bul gàddaay ko itam illa fil bayt dul ci néeg. bokk yi xadis la boo xam ne la dox sunu diggante ak sunuy soxna la ñuy jàngal kenn ku ne ci noonu war na kon saa boo xamee ne moom ma ngay lekk bu mu bàyyi soxnaam mu ñàkk lekk déedéet yëllul yaa ngi lekk sa soxna war naa lekk nga bàyyi ko tey jox sa bopp yëllul jamono boo xam ne yaa ngay solo muy wodd sa soxna itam aajana wodd bul ko bàyyi noonu te yow saa boo yittewoo wodde mu wodd ci moom nag mu ko yittewoo nga bàyyi ko mu bañ a wodd yëllul maanaam mu bañ a solo kon da nga yittewoo say bopp ay yére ba koy wutal sa bopp moom it da koy yittewoo nanga ko koy wutal bul ko dóor itam ci kanam bul ko ñaawal di ko bonal bul ko gàddaay lu dul ci néeg loolu kon da ngay ciy dégg ne maanaam boo amee woon sa soxna ngeen amee jafe-jafe ci diggante seen diggante yéen ñaar bul ko woon mukk ci biir nit ñi mer woowee ba di ko won ginnaaw waaye boo demee ba koy won ginnaaw nag na nga ko def ci sa biir néeg ngir lan ngir ak yar goo xam danga ko yar. kon daal war nañuy jox soxna yi ñuy lekk war nañ leen di wodd tere nañ ñu itam ñu leen di bonal waaye itam tere nañ ñu leen di dóor ci kanam naka noonu itam noonu lañ daganale bàyyi leen gàddaay leen ci biir néeg ngir yar leen ci boo xamee def nañ lu war a tax ñu gàddaay leen. yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islam astatuma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.